day la xew daal cay lee mat leen kay ca géej waaw doy na waar mi tino lool bos boobi li ne en tout cas ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo rëccee ca gaal ga day waaw seede yi nga xam ne def nañ ko day doy na waar sedd na lool mi tine tamit ca parce que Matar mi lée nee na gaal goo xam ne yow ñaar fukki doomu aadama la war a def day ñu def ca ñeen fukk la ilaha illallah dañ koo doublé waaw te naan nag yàlla baax na danañu yegg inshallah ñeng patiti patata Fatou mi la day waaw nee na man day gisoon naa sama turandoo di faatu dee daal maanaam gisoon naa ko ni lée waaye ci dund rek laa jàppandu woon Maguette ne am na ci genn soxna soo xam ne day waaw dane ma Maguette ma ne ko naam mu ne ma baal maax ma ne ko soxna si lii daal amul benn ak laa la wax laaste en tout cas ñi nga xam ne nag seen njaboot ñoo color day waaw démb seen bëccëg bi duñ ko fàtte ba ilaa yawmi diin laa la wax métti woon na lool dana xoolal jàppale ne day am na beneen gaal goo xam ne tam daal dinay suux ca Palmarin gay la ilaha illallah ñeenti doomu aadama laa lay wax nii daal dina ñuy réer waay waaw les ko yéene kaay ne njaboot ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo color la day waaw bilang bi nga xam ne nag moom la gouvernement bi joxe daal d'accorduñ ca déedéet moo tax it ubbi nañ ca ñaari enquête nag laa la wax nguur gi moom fa mu nekkoon la nekk ba léegi ni la dee mooy ñeenti doomu aadama yoo xam ne kon ñoo ca dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la benn agent des parcs nationaux la benn waxambaane benn jigéen ak benn xale Aly Ngouille Ndiaye ci libération yéene kaay waaw ne léegi nag bilang ba définitif na jeex na ñeenti doomu aadama kon ñoo ca ñàkk seenu bakkan tribune yéene kaay ne ko loolu amul waaw parce que nag juróom benn doomu aadama kon ñoo ca dee allahu akbar la ilaha illallah nguur gi nee na ñeent la tribune yéene kaay ne ko juróom benn doomu aadama ñoo ca ñàkk seenu bakkan laa la wax te ñoom juróom benn yëpp ay sénégalais lañu jarbaatu Sidiki Kaba gi day yaay Kaba waaw Air France lay liggéey bokk na ca giraawa liggéey Macky Sall ak waa këram kay ñëpp a jug taxaw laa la wax Le Quotidien yéene kaay ne gaal googee suuf day ca îlot Serpent waaw ak ca Sowal kay léegi leer na ñeenti doomu aadama kon daal dinañ yey faatu ak ñeenti ñoo xam ne kon dañoo réer ca Sowal Macky Sall ci boppam daal di ne woo sénégalais daal ngir ñuy fàggandiku bàyyi leen seen xel ci wàllu kaaraange dee leen sol ay gilet enquête yéene kaay ne moo ni musiba bi day mënoon naa ñàkk de dëgg la 24 heures yéene kaay ne sàggante goo xam ne kon maanaam dañ lay jam ab négligence coupable la parce que gis nga kilifa yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo jiite réew mi tey day waaw ëpp na atu yàlla laa la wax te lañ leen xamalee bu yàgg ne leen jéggi bi nga xam ne maanaam ñi ngi koy jéggi gaal yi file Dakar yi dala mat leen waaw musiba mbaaba kumba wax nañ ko kilifa yi bu yàgg waaye furaas dal di xidéen laa la wax ñi nga xam ne tam maanaam ñoom ñooy dawal gaal yooye faale wuñu lu météo wax laa la wax waaw déggal ma Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur li mu wax nee na man mii di wax ak yéen day waxoon nañ ma bu yàgg ne taw yi dana bari lool te boobu nawet bi ñëwagul déedéet moo tax it ñi fa dee bari na ña dee Maroc tamit bari na ubbil Dakar Times ne ñu ginnaaw nag sénégalais yi nga xam ne kon ñu ngi leen di rey ca Maroc googee bari gi mu bari waaw Amadou Ba ministre affaires étrangères daal dinay dem na ca Rabat ke Macky Sall dem na démb ca Médina Gounass ke Vox Populi ne song bi nga xam ne Ahmed Khalifa Niass mi ngi koy song waat waawoon ni lé waaw président Macky Sall ak waa Médina Gounass day daal dinañuy weti Ahmed Khalifa Niass dañ koo désavoué les ko yéene kaay ne de Ahmed Khalifa Niass kay waaw dane xalif général Tidiane yi la nañ leen ko yox Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi xalifa Médina Gounass waay Samba jëlee ko tiwaawoon waaw waaye waa Médina Gounass yooyee dëj nañu Ahmed Khalifa Niass ci àndam de Macky Sall de da cay raxas suba set parce que président Macky Sall ci la solo yéene kaay waaw nee na bu ma kenn dugal ci luy tas kër luy féewale ñëw Cheikh Ahmed Tidiane Ba di xalifa Médina Gounass ci Vox Populi ak Les Échos waaw nee na ki mu jiyee juddu ca kër Alaaji Malick maanaam siyeen si bi mu jiyee juddu ca kër Alaaji Malick man sama sëriñ la bilaay ba pour a jéeri Macky Sall ne dama ne nekkul ne ab gouvernement day moo am sañ-sañ di tànn ay xalifa ak Médina Gounass googee ne déggoo leen ma de dama ne Alaaji Malick waxuma la sax sëriñ gi mu nekk ci ñin waaye que mu jiyee juddu ca këram di sëtaataati sëtam kii namp ci weenu ndeyam waaw ñin suñu sëriñ la ñun waa Médina Gounass Ali Baba Koumanaar ñëw Walf Fadjri ne Ahmed Khalifa Niass kat waaw da doon sàkku ci président Macky Sall mi la ngir mu jël nag Cheikh Ahmed Tidiane Ba xalifa Médina Gounass waaw daal di koy def xalif général Tidiane yi daal di wàccee sëriñ Mbaye Sy Mansour astaghfirullah lazi la ilaha illallah waaye waa Médina Gounass day ñoo mat xamal nañ Ahmed Khalifa Niass ne ko waxuma Alaaji Malick de waaye sëtam sax laa la wax wii namp ci weenu ndeyam ñun suñu sëriñ la moom Walf Fadjri moomee waaw nee na Ahmed Khalifa Niass day la mu wax ca deew Sidi Lamine Niass bi dara nekku ci dëgg laa la wax parce que Ahmed Khalifa Niass dane Sidi Lamine Niass keroog ba mu jógee ci waawoon la ñàkk a wér ca la jaare dee dégg nga de la ilaha illallah Walf Fadjri ne ko wax ji nga wax waxuma la kat yi mu doon waaye yëfu seytaane la seyta mayta biir parce que Sidi Lamine Niass bi mu jógee ci waawoon waaw dem na fi Fès ca Maroc jógee na fa dem fi umra ji ca Makka kon boo bëggee wax ne ca Tiwaawoon jee la jógee feebar dee waxoo dëgg lii Ahmed Khalifa Niass wax yëpp ay kat yi neen la nekkul dëgg lii dëgg kay direct info nee na mooy ubbite jumaa ji la Massalikul Jinaan waaw Abdoulaye Wade day askanu murid day sagal nañu ko maa la wax lii la de ndax ñoom Mbakiou Faye yóbbul nañ ko invitation de te xalif général murid yi day xamal na ñoom Mbakiou Faye ne leen am ngeen sañ-sañ wi ku leen neex invité te bu dikkee fu leen neex te ko waaw cey Mbacke Balaye sa yàgg fi loolu te wér Abdoulaye Wade ne kon nag ndigal la jib na lu mën a xew maa nga ca biir
ñëw ndi ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr alkaalima Samba borom jam-jam ya ca Gandiol yow kenn du yow Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kay waaw nee na ñàkk a siiwal projet wu gaz ba ca Ndar géej mais jalgati loi la jalgati yoon la tribune yéene kay ne songo bi nga xam ne nag maanaam songo nañ ko Arabie Saoudite day seen place pétrole ya waaw essence de gasoil bi day boo sàgganee dana yokku de mardi Italie source année français di waa Eiffage day jox nañ leen nag chantier ba projet ba pont Émile Badiane waaw ñaar fukki milliards ak juróom la ilaha illallah tribune yéene kay ne oustaz Taïb Socé day téeméeri millions yi nga xam ne kon moom lañ ko doon dajaleel te seen TV mat na alhamdulilahi rabbil alamin lees ko yéene kay ne Taïb Socé kay bu ñu ne xëy ñu ne benn tànk baa nga ci biti léegi mu génn inshallah enquête yéene kay ne Imam Boursi Sall waaw moo delloo waa Taïb Socé ca soba de parce que dañ ne woon oustaz Taïb Socé day avance 10 millions la des mu fay ko moratoire par defu ko sëñ bi Boursi Sall mi lée daal di koy delloo waa ca soba waaw waaye nag ay naataangoo oustaz Sam organisé nañ ko téléthon jàppal ma jàpp ca seen TV ñoom oustaz Iran Ndaw la waaw ak oustaz Alioune Sall termine yéene kay ne dama ne oustaz Taïb Socé kay léegi matal nañ téeméeri millions yi ko war a génnee ci kaso bi alhamdulilahi rabbil alamin rafet na waaye nag lu jëf ci rafet ñoom oustaz Iran Ndaw bu ñu fàtte pétrole parce que suul gaz moom du ko teree xeeñ boo paree mën a la tëjal